fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. bokk yi gannaaw bu ñu santee sunu boroom julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla na nu yàlla boole jéggal di fàttali sunu bopp di fàttali bokki jullit yëpp ñu gën a fab sunu tànk teg ko ci taqwallah muy jëfe ndigali suñu boroom yi di bàyyi ay tereem di fàttalante ak sunu bokki jullit yëpp benn tomb boo xam ne dafa mel ne jamono daf koo laaj ana lu xew mooy ku nekk xëcc jëmale ci ak wetam muy at-ta'assub farloo nit mën naa féete te mën a bañ a farloo noonu la nu suñu borom binde daf noo bind jox nu ay xel ñuy tànn ga nag daa am bu ca gënal yàlla yàlla nanu ko yàlla déggloo moo wax ci alquran wuute gi ñuy wuute ba faw min kulli shay'in xalaqna zawjayn yépp nuroo soobagu ko mu def ko ci wàllu pas-pas moo ne huwa alladi xalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min ba faw ñii dañuy nangu ñii di bañ waaye nee na nag nangu moo gën inna alladina amanu wa amilu salihati lahum jannatu naim moo gën fuuf gàntu wa lilladina kafaru bi rabbihim adabu jahannama wa bisa almasir bi ma jëkk wax mooy fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur waaye nag nangu moo gën fuuf yàlla moomu nag nga xam ne mooy def di dindi moom la soob mu defe ko noonu yi lu ci ne mu bind ca yu wuute tànn lu ca moo jëkk a bañ farfarloo mooy ku ne xëcc jëme ci ak wetam rek moo ne woon wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhaba riixukum ana bokk yi luy farfarloo mooy koo xam ne kii boo xasee ba féete ak moom gisatoo njuumteem te doo ko xool mukk doonte mën ngaa teg sa bët ne juum na loolu bokkut ak tànn dafa mel ni nit ñi li leen gën a jafe fi mu toll nii mooy tànn far lañ xam far kim faral gisatut njuumteem te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne nit ñépp yàlla leen bind noonu ku ne mën naa juum waaye ki xas ba farak kam faral moom gisatu njuumteem te du ko xool mukk waaye kam faralut du teg bëtam mukk ci lu baax lu mu def mën na koo xool xel xam ko ni ñépp waaye ana nu muy def day du mooyu du ko nangoo gis jëfandikoo rek fa innaha la taamal absar loolu moo yées fa innaha la taamal absar walakin taamal qulub ku nekk foofu na xam ne ay gëtam mi ngi xool nii waaye xool ba tàmbali na lëndëm ndax yàlla day tere daa bañ ko farfarloo moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngale mu mat sëkk jàngal nañu ci alquran waxe suñu borom ji muy wax ne fattaqullaha wa aslihu daata baynikum na ngeen teg seen tànk ci ndigali suñu borom yi te bàyyi ay tereem ba faw te fexe ba seeni diggante di rafet kiy farfarloo nag seetatut lu rafet diggante ma kenn ku dul fam far ak ku bëgg ku fa far ak bëgg ku fay far ni moom nee na su ngeen defaree seen diggante ba mu jag nag ngeen maaseendoo nag topp dugg ci jàkka yi di aji màkka di dem ak a dikk
wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin fa aslihu data baynikum wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin fattaqu llaha wa aslihu data baynikum wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin. jëfe ndigal loolu nag la ca jiitu mooy kenn ku ci nekk lam am ci yow nga jox ko ci ay xàq, waaye xàq yi ci gën a féete kaw suñuy diggante ñun jaam ñi mooy loo bëggal sa bopp nga bëggal ko sa moroom. doo yéene sa moroom mukk loo yéenewut sa bopp. ñu baax ña daana ñaan ne lu leen nar a dal yàlla na ma dal ba noppi, kon yéene na leen lu baax, def na leen ni boppam, amu ca fu muy far. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën koo leeral ne kenn ku ci nekk ak ngëmam yàlla du wér mukk. ñu ne kon de nga la fuñ ko nar a waxe ji suñ góorgóorlu gi yëpp ndekete yoo amuñu ak ngëm. mu ne ku ci jaarut fii ma wax fi may bëgg a wax nii ak ngëmam bu jàppee ne ma nga ak moom it tàggoo na ak moom bu yàgg. ñu ne ko mooy mu ne mooy kenn ku ci nekk balaa ak ngëmam ma wér dëgg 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 day fab boppam teg ca gannaaw jiital ñëpp. lu mu seen muy njariñ na ko wane ba nit ñi jëm fa mu ne fëx topp ca ñoom lu mu ca am baax na, waaye bu kenn jariñoo rek mu baax. dellu ko leeral ci loo xam ne jamono mën na koo wane bu baax. nee na jullit dëgg-dëgg ak moroomum jullitam wala mbokkum jullitam dañoo war a mel ne ab tabax. ku ne xam ne tabax bii nu nekk bu doon benn moo ne fii benn nefe benn nefe benn nefe dana yeex a taxaw mel ni mu mel. waaye dañoo jëli fee lii tabax lépp lu ci nekk mel na mu war a mel ñu def ko fañ ko war a def mu toog fa jàppanteeg moroomam ba ne sàng. ba mu koy misaal dafa ràbbale ay waraamam. inna al mumina lil mumini kal bunyaan yashuddu baaduhu baadan wa shabaka asabiaahu. dellu wax ne altine ju nekk ak alxamiis suñu boroom danaan jàkk ñam doon yónni ñëw kenn ku ne ñu ne ko diw moo def lii diw moo def lii diw moo def lii wax ko ko nag tekkiwu ne da koo xamul, waaye atteb ëllëg bu nar a maandu la. mu naan tegal lee fee nee nañ maa ko moom, lee moomuma ko, lii maa ko moom, lii moomuma ko, ba yàgg mu gis ñaar ñoo xam ne dañoo bari la ci li yàlla ne moo ko moom lool, waaye xool na xool gis ne ñoom ñii kat am na ñu ñuy fasanteel ay tuñ. ña ngay farfarloo ba kenn du nuyu sa moroom ndax kat kii daa farak kii kee farak kaa. yàlla ne kon tegal leen fee seeni yëf moom ba ma seetaat ko. ba ma seetaat ko suñu boroom nag yàlla ñu ci yàlla musal. moo gën a xam ñëpp, waaye bu ca boolee di seetaat nag lu mu seet dana ko gis la muy gis yàlla na doon lu nu gënal. bokk yi kenn ku nekk féete te bañ a farfarloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko. jullit yépp ñoo féete bokk gëm yàlla bokk gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk alquran, bokk fu ñuy julli jëm, bokk di aji màkka. lu ne mën nañ caa wuute ba mu des bokk fu ñuy aji màkka, bokk fu ñuy aji ji màkka ak fu ñuy julli di jëm. ba muy soog a jógee makkal mukarrama ci ndigalul suñu boroom ñëw Madina, ña ko fa jiitu woon gàddaay ci ndigalam ak ñam àndal ak ña ko fa fekkaat daa doon lim bu takku. waaye ananum ko lijjantee ba kenn ku ci nekk di sant dëkk boo xam ne mën naa am tey nga fi mës a dikk wala boo fi mës a dikk gëñ nga fi te fa soo fi yéene jógeeti yóbbaale woo fa dara, bàyyi nga fa sa alal fa nga bàyyi ko ndax pas-pas, bàyyi fa sa njaboot, bàyyi fa sa alal jépp ak sa suufi maam, war a sancaat foo xam ne fa soo fi yéene jógewaat te amoo ci ndigal. ananum ko lijjantee farfaralante wut ca, seetut ña bokk meen wala deret mu boole leen kese kese, waaye ña bokk pas-pas di ay jullit ñoom ñëpp
la jël ci loxob kii gàddaay fab ci loxob ku dëkk Madina fab ci loxob kii dëkk ma jóge Makka teg ci loxob ku dëkk Madina ne boole naa leen féetale naa leen ñu dal di koy dund fa saasa am na ci koo xam ne kii moom dem na ba fab ka ko yonent bi boole lu féetale kook moom dem ca waa këram ne ko waa kër gi xoolal ku la ci gënal ma féetale la ak moom muy sa soxna di séddoo bay séddoo ba bëgg a séddoo ay soxla ñooña xam nañ lan mooy féetale farfarloo nekk fa am na ci ñoo xam ne bu ñuy lim seen bokk mën naa am sax danañ yeex a daje lool waaye leen boole mooy pas-pas ba bala ñeent bi ku ne mu féetale ak sama morom noonu lañ ko jëfee am na ci kook daa dem ca bitigam ne ka ko yonent bi féeteel nañ ko dagg ci digg bi nga jël lii ma jël lii mu ne ko déedéet Seydina Abdourahman ibn Awf da ko ne waaw li nga def baax na waaye wan ma rek ana fu marché ba nekk maa ngi ko stuut te wax ma lenn ci li fi gën a dox rek ma dugg ca kooku xam ne lan mooy féetale bu baax a baax a baax a baax dem nañ ba bu ñuy ñaan duñ ne yàlla yàlla nag ma may nangam yàlla na nga nu may nangam la ñuy wax bokk ko ñépp rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi alaxirati xasanatan wa qina adaba annar ku ne xam na ni kenn ku koy wax ci waxin bi wéete woo ko yow dong rabbana agfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil imani wala tajal fi qulubina gillan lilladina amanu it ka koy ñaan yëmalewu ko ci boppam kese wutu ci ku muy farfarloo waaye ñam féeteel la jiital yam ca kepp rabbana innaka raufun rahim kon boog féete mënta ñàkk jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ féeteel ci biir diina ji ñenn ñu ne am nañ ci ñuy féeteel di leen déglu waaye yàlla nañu yàlla musal ci farfarloo léeg-léeg farfarloo yóbbee nit loo xam ne day dem ba ñéeg mooy koo xam ne mënut a tëwal bëtiku mooy ku rëy rek ku rëy danay farfarloo ba des ca far te xam na ni fii du fa danay dem bay taxawal taarix bu yees peq boo xam ne kenn mësu koo dégg moom dong moo ko xam ngir farfarloo ba far tuutal ca lool kam yi faral waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne dañuy far ak moom mu def lu yéeme loo xam ne mën na ko defee nu gën a rafet dañoo fekk mbooloo mu am ay jafe-jafe ñoom ñépp net li wax kenn li feek tudduñ ca kennam kum faral amu ca soxla waaye saa bu ñu ko tuddee kum faral jalal na ko fu mu nekk lu mu soli soli mën a ñokket dem ba àgg fa ne ceeb sempet kam fa faral bàyyi fa ñekk des te moo ne mbokki jullit lañ mbokki pas-pas la ñuy doon wala sax bu dul mbokk yooyu yëpp sax bu fekkee ñoo bokk réew mi sax mbokki réew mi lañ waaye kenn rek moo ko ci ñor ndax kookaa farak moom mu farak moom kër bu ma ko waxee weesu na kër sañ diw rek waaye tarixa yi laa bëgg a wax rek kon boog yàlla na nu yàlla musal ci farfarloo suñu borom day kuréel bu ko gënal ba muy wax ne fa minkum kaafirun wa minkum mu'min loolu fi lay sax ba faw ndax imaan kufr moo ko fi jiitu kufr moo tax imaan ñëw fi ba fi ñu toll nii kufr day ëpp dool day gën a bari donte mi ngi wàññi ko bu baax a baax a baax a baax ci suuf nag te duñ ko wax waaye noonu la soobee suñu borom waaye ñi nga xam ne nag mooy ko nangoo ko bañ rek ñi nangu moom ñoo gënal yàlla ndax am na lu ñu leen dig loo xam ne bokkut ak lam dig ñekk des mooy ñi nga xam ne dañoo féeteeg moom faruñu ak moom dañoo féeteeg moom ña far ak keneen nag su ëllëgee it ñooy bokk fu ñuy dem yal ñu yàlla musal ci loolu am na fu seytaan di wax ak suñu borom
la ughwiyannahum ajmain illa ibadaka minhum almuxlasin yàlla ne ko yey nga sa bopp boo ne minhum almuxlisin léeg-léeg mën naa wëlbati ko jaxal leen waaye ña féet ak yàlla yàlla féet ak ñoom moom wóor na ko ne mënalu leen dara summa la aatiyannahum dana leen dikke ndeyjoor ak càmmooy ak kaw ak suuf ak fu nekk gannaaw ak kanam waaye nag ku wut ku muy faral santut yàlla ci féet ak yàlla féet ak moom su boobaa seytaan da koy yomba fexeel lool wala tajidu aktharahum shakirin li gën a yées ci ñàkk sant suñu borom mooy yàlla féete ak yow kooko wan gannaaw suñu borom te moo ne bëggut kuy farfarloo nga ne faw moom loolu fi lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi gut koy faral far laa wax nag far bu ma ko tënkee mooy koo xam ne daal dootoo gis ci moom dara xamoo defar na xamoo defarut xamoo yàq na xamoo yàqut waaye moom nga faral rek ka nga faralut it xamoo defar na xamoo defarut mën nga teg sa bët ci lu mu def mu leer nañ waaye doo ko dégg doo ko gis yàlla na yàlla musal ci seytaane ak pakkam te maralenu ak gëm yàlla ba faw ak féete ak suñu borom ba faw yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetloo guma ko